gën ngaa bëri kon nag ñu waajal ko bu baax ci métti na lool nag waaye nag boo xalaatee di ci dig fay te yàlla ni asawmu lii wa ana ajisi bihi mooy koor man maa ko moomal sama bopp te maa koy fayal sama bopp duma ko jottali benn malaaka duma ko jottali benn yonente duma ko jottali benn nit ku baax ma koy jottali ki ko doon def man maa koy woo bu ñëwal sama bopp ma joxal ko li mu doon woor loolu nag jar na kon woor ba dee te Serigne Sampe da koy misaal ci ni bu fekkoon dañ naan la heure boo wooree ba doog ñu joxal 100 000 doo jóg ci koor kon nag bu fekkee yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala yow mi daa woor ëllëg moom ngay jàkkaar loolu mu yëkkati la nga daa woor jox la ko te xeeti jëf yëpp muy jullee lu mën di doon ñu koy jox am na malaaka moom ko jox mu koy fay koor rek la ci yëkkatil boppam ci xeeti jëf yëpp ñu ko am jaam bi woo ko ba mu ñëw mënu ko am sa koor gi nga daa ko war moo nekk nii kon nag loolu nag yaakaar naa jar na nekk ci sax ci ba dee boo ci mën a sax ba dee wenn weer wi nga xam ne ni yàlla da ko farataal ci yow war nga ci góor loo man waaye nag dafa nekk loo xam ne ni jamono ji seytaane yóbbaal nañu ba xeet suñ jigéen ñi wala ñi nga xam ne ni ndaw lan wala ñi nga xam ne moom lañ jàpp ndaw ndax léegi daanaka ndaw bëritul tout tànk rek moo bëri waaye ndaw bëreetul sarta ñi nga xamee ni day tax nit ki nekk mu kallaf lu yomb la ci nit jamono bi ñu toll kon nag bu kenn jàppe sa bopp ndaw xam nga leen la jàngal ne la moom la mu kallaf mooy melokaanu mu kallaf heure boo gisee sa bopp xamal ne mu kallaf nga te koor faratal ci yow boo ko defut ëllëg dina la duma yu mett boo ko defut amul ci benn ngànt si jamono ba nga ko war a defee defoo ko dina la duma yu mett ëllëg bu fekkee nag am nga ngànt ba nu tegg loolu ko nga dem ba nga xamee ni ngànt loolu deñ nga mën ko fay te fayoo ko li la ciy xaar ëllëg de yaa sa borom rek ku xam kon nag lu mat a sàmm la te weer woowu dafa nekk weer boo xamee ni weer yëpp moo ci gën am ci biiram bis boo xam ne moo ci gën am ci biir waxtu weer yooyu ci jëm boppam am ci waxtu yoo xam ne ñoo gën ci waxtu yi kon nag lu mat a sàmmoonte la ci li Sëriñ Tuubaa jàngaloon ci koor ni nekkul ni danga naan xiif naa rek mar naa woor naa déedéet boo xasee ba woor dangay fexe ba sa juróom-ñaari cër yi mu sa tànk yi sa loxo yi sa nopp yi sa biir bi sa pëy bi sa gimiñ gi sa làmmiñ wi muy sa làmmiñ wi ak sa juróom-ñaari cër yëpp daal nga fexe ba sa tànk yi fexe ba mu wóor ci sax ci lu neex yàlla nga ji moytandi ko tamit lu naqari yàlla jamono bu nekk nag la ware waaye koor da cee raw ci lépp loo xam ne terewoon na la ko ci koor a ci raw boo ko defee doon koy ful waaye lépp loo xam ne tamit digaloon na la ko boo ko defee ci koor doon koy ful moo tax sëriñ bi lépp lu mu daa def rek bu ñëwee da koy yokk bëri na ñu daa def sax bu jublusee da koy bàyyi ba koor ñëw mu doog koy def ngir xam ni ci lay ëpp tiyaaba ci lay gën a fuloo daal mu gàmm kon nag jar na waajal bu baax te jar na tamit boo ci xësee ba egg nga farlu la ci gaaw ndax weer la boo xamee ni at mi yëpp benn yoon la ciy ñëw te temps bi dafa gàtt jamono bi ñu toll kon nag nan koy bàyyi xel bu baax boo fexee boo waree nga fexe ba sàmm sa cër yëpp ba doo ci mooy yàlla fexe ba sax sa cër yëpp nga sax ci lu neex yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala te def ko ngir jëm yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala rek kon nag ñu dugg ci ni nga xamee ni moom la ko Serigne Souhaïbou Mbacké jàngale ci téere bi ci li ci aju mu ni farata la ci mukallaf bu nekk ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tay ko te terewu ko ab saay-saay la bu bon te bu ko tuwul ba dee sawara la jëm mi ngi war a nag ci ñu gis weer wi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci aw baraxlu muy weer wi ñu nekk buñ eggee ci ñaar fan ak juróom-ñeent buñ ko ci gisee koor war na ci bépp mu kallaf ci ku gis weer wi nag la wax wala mu mat fanweeri fan boo ko gisul dangay mottali fanweeri fan dañoo woor bu fanweeri fan boo xëyee suba nga commencé muy sa benn fanu koor gis gi nag kenn ku ko gis bu wér te wéete ko bu ñu wooree ak bu ñu wóorul moom war naa woor bu wóorul ngir bëgg a ànd ak nit ñi nag kon fay ko war na ko kafaara yëpp
war na ko. bu ko gisee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor itam mooy weeru ñu dëgmal rek mu nekk weeru koor mu gis ko ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor itam bu xëyee bu mu yéene koor waaye du sañ a feeñal dogga mooy bu fekkee yow doo nga yaa gis bëriwul ñu ko gis bu la neexee boo xëy soo mën ngaa bañ a wor waaye sañoo nag di lekk ci kanamu nit ñi wala ngay naan ci nit ñi sañ ngaa lekk ka naan nag waaye boo koy def na nga nëbbatu même weer bi sax boo ci amee ngànt war ngaa fexe ba sàmmanteeg booy lekk wala ngay naan am na ñoo xam ne ni duñ wóor waaye nag nu leen neex la ni lekk ci nit ñi nu leen neex la ni naane ci nit ñi te loolu xamuñu ne àq ju rëy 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 la ndax benn bi yëfar koo xam ne gëmul yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala ci loolu rek la ko yàlla dugale àjjana te mooy woor nit ñi julli ñu woor mu ànd ak doomam ci marché bi doom yi jënd lekk du ko lekk ci biir marché bi mu ngàdd ko ci ngàdd bu rëy ni ko ne xanaa xamul ni julli ñi dunoo woor ci loolu rek la ko yàlla faye ba dugal ko ci àjjana kon nag lu jara sàmmonte la moo xam muy gone gi moo xam muy mag mi moo xam muy jigéen moo xam muy góor te lu bon nag moo xew léegi mooy togg sa togg ci biir weeru koor yematoo ci léegi nga génn ko ci ëtt bi wala ci mbedd mi di ko lekk wala nga jënd ci moo xam lu mu mën di doon di doxal toog moom ci biir nit ñi woor di ko lekk di lañ ñaawalaale kon nag lu mata moytu la kon nag mu jàll ci ni mbooloo mi nag bala ñu woor wala ñu wari war nañoo gis ñaar ñu ñëpp xam seenu màndu ñu ne gis nañu ko wala mbooloo moo xamee ne mënuñoo maase ci aw fen ñu ne gis nañu ko kon bu dee koor war nañoo woor bu dee koor yi war nañoo wari bu dee tabaski war nañoo tabaski waaye boroom xam-xam yi biddiw yi nag niki boroom arminaat yi moom moo xam waa météo wala ñu mën du doon mu ni ñoom gisul déglu seeni wax ci weer bu ko am réew gisul te mel na réew gis ko moo xam sore nañu kon waa réew mu ko gisul du ñu sañ a woor gis nga ko réew mu ca des gis réew mu nekk dafa war a yem ci gisul boppam bu ñu soree comme ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal rek di roy ci Màkka loolu la ci jublu mas na am weer woo xamee ni dañu koo gisul ca Hijaas te ñu wax ni gis nañu ko ci Yaman ñu wax ko Sayyidina Muhammad radiyallahu taala anhu wax ni bokkunu benn gox mooy réew yi dañoo soree moo tax duñu royante bu fekkee nag dañu koo gisul ci seenum dëkk ci baraxlu bëccëg ñu xam ni feeñoon na bu weer wa kon war nañoo jàppale des ca bis ba te war nañu koo fayit comme lu mel ni weeru ñu nekk ñu egg si ñaar fan ak juróom-ñeent mi seenu njëkk ñu séenu ko ñu ne dem ba temps bi ñu ko war a séenoo jeex ñu ne gisuñu ko ci liñ jàpp ni fii ñu dem ba ca bëccëg ñu gis weer wi xam ne lii weeru démb la kon nag dañuy jàpp mooy fan dem na ba nga ko gisee rek dañuy bàyyi lekk ak naan te kon ne ba doog jot ñu doog di dog waaye bis boobu nag du tax mu nekk ñu am ko koor déedéet bu weer wi jeexee tàkk ba nu waree ba noppi dañuy fay bis booba bu dee koor itam war nañoo dog te bu tisbaar jotagul mën nañoo julli korite boo jotee nag faat na te deesu ko fay mooy bu ñëwee ba ci ñaari fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ñu séen ko ci seenu mu jëkk gisuñu weer wi ci liñ jàpp ni fii ñut ñu dem ba ca bëccëg gi gis ni kat weer waa ngi waaye weeru bëccëg weeru démb la kon jamono ba nga gisee dañuy wari mooy dañuy commencé dog di lekk kanaan bu fekkee nag jamono ba nga gis tisbaar jotagul ñu dem julli korite bu fekkee tisbaar jot na ñu bañ a julli korite te xam ne faat nañu déwén rek dañ koy mën a julli ndax saaru naaf ni yooyu kenn du leen fay koor nag moo di yéene wax sam xel ne fa sama yéene woor farata weer wi ngir yàlla ak bàyyi lekk ak naan ak booloo te mooy sëy njëkk fajar ba jant so foofu nag ñu leeral fi tuuti am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni weeru koor bu ma xasee dugg rek sañoo sëy sañoo jotee soxna déedéet diggante bi ngay wooree rek ba bi ngay doogee lan la mayul nga def ci loolu waaye boo xasee ba dox comme ni nga sañ a lekk ak sañ a naane noonu nga sañ a joteeg sa soxna yooyu nag ku ci def lenn muy lekk ak naan ak joteeg sa soxna te tëyu ko war na ko àggale war na ko fay da koy fay doomu day àggale bis ba te fay ko bu fekkee tëyu ko mu xam ne yàlla ko def loolu bu ko tayee nag dana àggale booba bis te war na ko fay te kafaara it war na ko
kon ñu taxawal foofu ngir mu gën a leer rek ba léegi incha allah rabbi jàll ci wax lan mooy kafaara ak ñaata xeet la. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.